asalaamaaleykum mbokki Sénégal déwénati leen bal nañu àq bal nañu leen àq yal na yàlla boole jëggal ñu fekkee ay déwén yu bëri mbokk yi man la seen doomu ndey Barthélémy Dias yi ñëwaat tey ci les vidéos de Barthélémy Dias l'officiel ñëw waxtaan si ak yéen ci campagne électorale bu ñuy ñëw am si ba jour élection yi di le 31 juillet mbokk yi fu may xanaa commencé rek mooy sàkku ci mbokk yi ñu mën a xàmmee di mën a ràññee ndax tànneef bi gën a yomb ci ñoom ñu yor nguur gi tey yor seen majorité mécanique fële ci assemblée nationale dañuy juum di jaawale dañ leen fa yónni woon ngir yaakaar ñu mën fa taxawal askan wi mën a fa waxal askan wi mën a gëstu askan wi ñu tas suñu yaakaar nekk ci assemblée bi di xuloo di saaga ak di xeex ak di trafiquer ay faux billets ak di jaay ay passeport diplomatique loolu amul benn askan bu ko soxla ci représentation à l'Assemblée nationale ñuy jum di jaawale parce que dañ leen fa yónni pour ñu nekkal fa askan wi ñu jaawale askan wi ak président de la République te ñoom seen taxawaay ci assemblée nationale noonu tamit bokk ci ñuy gestu di saytu lii di gouvernement bi di liggéey ci assemblée nationale wante tey mbokk yi lu tax may sàkku ci yéen ngeen mën a xàmmee di mën a ràññee mbokk yi mooy voté tey Benno Bokk Yaakaar mooy jéem a taal Sénégal parce que su ngeen xoolee tey ci liste bu ñu proposé ñoom fii ci département de Dakar ak ci liste nationale bi di ngeen ci gis ay ñett ñu jotu yëkkati fi ay kàddu ne ñoom dina xeex pour que président Macky Sall mën a am troisième mandat te wax ci yëpp mooy troisième mandat bu yee fitna Sénégal dama ne troisième mandat ay bakkan dul jeex ñooy ñëw rot si te mën na ñàkk troisième mandat deret bu dul jeex mooy ñëw tuuru si fii bi Sénégal te mën na ñàkk kon nag mbokk yi lii di fulla lii di fayda lii di gëm Sénégal ak gëm ëllëgu Sénégal mooy voter la liste Yewwi ak Wallu la liste Yewwi ak Wallu mbokk yi ñun lu ñuy voter mooy une assemblée de rupture mën a taxawal askan wi mën a waxal askan wi mën a xeexal askan wi ci yar ak teggin ci jàmm ak salaam te tamit di contrôler l'action du gouvernement parce que mbokk yi ñu fi yor tey nguur gi te yor seen majorité mécanique assemblée nationale waxu bu ñu leen lan mooy seen bilan ci 13e législature bi mooy législature bu commencé woon ci 2017 ñu jeexal ko ci 2022 ci année 2017 session 2016-2017 projet de loi yu ñu déposé projet de loi gouvernement bi moo koy indi assemblée député yi ñoom ñooy def ay proposition de loi ci projet de loi yi gouvernement bi indi na fa 27 projets de loi proposition de loi zéro daanaka la ñu def ci kaw table bureau assemblée nationale donc nombre de lois yu ñu adopté ci 2017 27 donc daanaka lu Macky Sall bëgg moom la assemblée nationale boobu bëggoon lu askan wi bëggoon namoon ci ñoom daanaka député yi amul benn proposition de loi bu ñu teg ci kaw table bi ci 2017 ci 2018 lu nguuru Macky Sall indi assemblée nationale ci ay projet de loi mi ngi toll ci 30 projets de loi lu proposition de loi yi député yi doon teg ci kaw table bi mi ngi toll ci zéro donc ci année 2018 session 2017-2018 daanaka lépp lu Macky Sall indi assemblée nationale muy ci ay projet de loi muy 30 projets de loi voté nañ ko 30 projets de loi yi mooy le nombre de lois adoptées 30 ci année 2019 mooy session 2018-2019 daanaka gouvernement Macky Sall yónni nañu assemblée nationale lu toll ci 21 projets de loi ci mbiru proposition de loi benn proposition de loi rek la ñu jot a gis ci session 2018-2019 muy benn proposition de loi modification du règlement interne de l'Assemblée nationale donc ci année boobu 2019 nombre de lois adoptées mooy 22 lois donc une fois de plus lu Macky bëgg moom la gaa yi bëgg lu Macky bëggul gaa yi tamit bëgguñu ko
ci année 2020 mooy session 2019-2020 Macky Sall yónnee na assemblée nationale lu toll ci 46 lois ci proposition de loi benn rek dañ ci gis ci portable bureau assemblée te dañ ko mujjee bloqué mooy benn proposition de loi sur le permis à point. Donc ci année 2020 daanaka ci gàttal nombre de lois adoptées 46 une fois de plus lu Macky Sall bëgg moom la assemblée nationale bëgg te loolu bu seen taxawaay. Année 2021 mooy session 2020-2021 Macky Sall yónnee na assemblée nationale bu toll ci 32 lois yi mu déposé ci 32 lois yooyu député yi def ci benn proposition de loi ñoom boobu tamit ñu bloqué ko mooy proposition de loi bu naroon criminaliser yëfu góor jigéen mais comme ñoom Macky Sall ñoom xamuñu ñoom gars yi fan la ñu taxaw donc loi bu tamit dañ ko mujjee bloqué ci mbiru góor jigéen yi leen yàlla may xolu mu ñoom ak góor jigéen bu ci des nag mbokk yi mooy di ngeen gis que ci année 2021 Macky Sall yónnee na 32 lois assemblée nationale député yi adopté 32 lois donc lu Macky bëgg moom la gars yi bëgg. Année 2022 bi Macky Sall yónnee na assemblée nationale 19 lois nombre de propositions de loi ñaar la benn bi mooy création du conseil de quartier ou de village beneen bi mu nekkoon benn loi bu naroon modifier l'article 18 du code de la presse daanaka lii mooy bilan wu assemblée nationale sortante mbokk yi ñoo ko déggandoor ñoo ko gisandoor mbokk yi lii du assemblée nationale. Assemblée nationale narul nekk benn comité wala benn section wala benn coordination APR wala benn bokk baakaar kon nag mbokk yi ñun lu ñuy woote tey mooy une assemblée du peuple pour le peuple avec le peuple du ñu ay jaaykatu passeport diplomatique du ñu ay trafiquants de faux billets ànduñu tey ànduñu suba ak góor jigéen ñi lu ñu tax a jóg mooy jéem a xool dund bi ñu wàññi ko ci réew mi jàng bi ñu def ci suñu kenn kàttan santé bi man bokkoon naa ci député yu nekkoon ci mouvance présidentielle ci 12e législature jamono boobu ma nekkoon ci mouvance présidentielle man lanka bañ tëdd ci suuf bañ a voté budget ministère de la santé parce que mënu ma woon nangu benn loi des finances rectificative ñu indi assemblée nationale lu toll ci quasiment 220 milliards yu naroon ñëw se greffer au budget d'origine ñu nekk ci 200 et quelques milliards yooyu santé dañ koy compal benn 11 milliards mooy pour yokk salaire yi mais ak présidence de la république dañ fay yokkaat beneen 30 ba 40 milliards de fonds politiques ñun député lu ñu xam ci député lu ñu gëm ci député yi lu ñu namm ci député mooy député mën na sax ànd ak nguur wante am fulla am fayda am taxawaay wax nguur gi lii du priorité lii mooy priorité bi lii askan bi namm ko lii la askan bi namm kon nag mbokk yi foofu la ñuy sàkku ci yéen ngeen di xàmmee ak di ràññee mbokk yi nag lépp ngeen seen loxo su ngeen juumee da ngeen foog ni élection bi amul solo ngeen toog seen kër na ngeen jàpp ni ne que Macky Sall dina xuus ci 3e mandat te 3e mandat wax naa leen lan lay jur ci réew mi kon nag beneen bi tamit amoon na lu gars yi namoon ci lu ñu def nii lu ñu namoon ci lu ñu def nii mooy jéem a leen décourager parce que lu ngeen namoon gis ci yenn profil yi pour ñu dem assemblée nationale ñu éliminer leen ci liste bi ngeen daal di gën a toog seen kër bu leen ko def parce que tey ku namoon gis Ousmane Sonko Déthié Fall Habib Sy Aïda Mbodj ku lim Dioum ngeen namoon gis ñooñu assemblée nationale ñu toogal leen fa comme des députés vous avez le pouvoir de faire d'eux des premiers ministres et des ministres de la République te lépp ngi seen loxo te c'est possible kon nag ñun waa Dakar nag foofu lay daanale mbokk yi juróom-ñaari député ñooy dem toogal askanu Dakar ci assemblée nationale ñoom nag ci seen juróom-ñaari tànneef daanaka daf ci am benn pomme de terre bu yàqu yaxee nëb ba xëy pomme de terre boobu suñ ko bëggee dugal ci beneen saaku mu ànd ak yeneen juróom benn pomme de terre yi daanaka saaku bi yëpp lay yàq te du ma fi tudd tur parce que am na ay tur jarul tudd kon nag na ngeen xool ñu fi nekkoon di wax di waxeet na ngeen xool ñu fi nekkoon tey démb di woy baaxu maam ñenn ñi tey ñu leen di saaga démb ñoom ñoo fi toogoon tey
démb ñoo fi toogoon fii di nekk 3e mandat dañ ko doon a xeex Sénégal tey ñu toog di nekk 3e mandat di leen xeex ba Macky Sall jot si. kon yéen askanu Dakar am na ay profil am na ay xeetu doomu aadama noobu leen sax xalaat ñuy toogal askanu Dakar ci assemblée nationale parce que ñun askanu Dakar du ñu ay warkat du ñu ay jaam te tamit du ñu wax du ñu gëmul. waaw kon mbokk yi daal loolu laa bëggoon baaxee askan wi di sàkku ci yéen nag da ngeen ñu waxal dëkkandoor yi njaboot gi ak mbokk yi élection yi le 31 juillet lu ñuy woote daal mooy fulla mooy fayda mooy gëm yàlla ak gëm ëllëgu Sénégal kon nag mbokk yi jërë ngeen jëf yàlla na yàlla xeeb dolli te yàlla na yàlla yokk jàmm ak sutura biir Sénégal jërë ngeen jëf mbokk yi. auzu billahi mina shaytani rajim bismillahi rahmani rahim man docteur Oumar Cissé, maire de la ville de Rufisque, tête de liste de la coalition départementale de l'intercoalition Yewwi Askan Wi dans le département de Rufisque maa am tey mbégte di janoog askanu Sénégal ak askanu Tëngéej di waxtaan ak ñoom di ci doorte bi ma bëgg di ziar waa Sénégal ziar waa département de Rufisque ci julli gi ñuy jógee di leen ñaanal yàlla di leen balu àq di leen bala àq waxtaanu tey bi nag bëggoon naa ko tàmbalee ci loo xam ni boobu ba léegi mën na ay bés ñu ngi koy dund jëm ci élection yi li ma bëgg wax mooy boobook léegi ci biir Sénégal rawatina ci département de Rufisque ay suñuy maire yoo xam ne ñu ngi leen élire ci Yewwi Askan Wi xeetu pression bu nekk ñu ngi ko teg seen kaw xeetu guerre bu nekk ñu ngi ko bëgg a jëmale seen kaw xeetu chantage bu nekk ñu ngi ko teg seen kaw loolu nag ñu jéggi dayoo kenn mënu ko comprendre gëmuñu woon ni élection war a mën a jar loolu yëpp dañ naan lu ko fi jar li ma ci yokk rek mooy nañu jàpp ni du maire yooyu nga jiital ci Oumar Cissé ñoo tax liste Yewwi Askan Wi gañe Yewwi Askan Wi moo tax maire yooyu gañe kon wekki fukki maire ak ñaar fukki maire ci yem Yewwi Askan Wi du nit espoir la aspiration la yaakaar la askan bi seen bopp ñoo ci ŋànk ndax xam nañ loolu mën a sowe la may ci fànn boobu nag fi ma koy tëjee mooy ne Sénégal des na ba léegi ay doomam yoo xam ni donte amuñu ndombol tànk donc nee nañ amuñu daraja wala amuñu alal wante ñoo xam ni seen waxu dëmb mooy seen waxu tey ñoo xam ni ko alal àdduna yóbbuwu leen ñoo xam ni ngëm-ngëm la ñuy dund nañ ci bàyyi xel ñooñu ñoo fi des te ñooñu ñoo ëpp ci askan bi te ñoo ñëw téye coalition Yewwi Askan Wi téye intercoalition Yewwi Askan Wi ak Wallu bi ci topp mooy dama bëggoon ci département de Rufisque ma wax leen ni tey jii juróomi département yi nekk ci région Dakar région Dakar 550 kilomètres carrés la département de Rufisque 360 kilomètres carrés fii la suuf si des moo tax sax projet état yu bari fii ngeen koy gis wante ma bëgg a wax njiitu réew mi ak ñu mu àndal di leen département de Rufisque yemul ci pôle urbain de Diamniadio pôle urbain daf fi fekk département de Rufisque nekk ak moom fii département de Rufisque yeeyoo na aussi investissement yu bari yi ñu def ci pôle urbain de Diamniadio yeeyoo na ko ndax population yi ba léegi foofu fa la nekk leneen li ma ci yokk li gën a ba tax ma tiit ci département de Rufisque tey jii xool leen ko rek fi la population bi jëm si dem leen xool ci autoroute sortie 9 ak sortie 8 embouteillage bi fa am te mosu fa am moo lay wan ni ci département de Rufisque la nit ñi ñëw ndax moo des suuf wante li ma ci gën a jaaxal mooy boo naan plan d'urbanisme ñoo ko soxla tey jii plan d'urbanisme détail dafay yéeme mais amul Bambilor amul Tivaouane Peulh Niaga amul Sangalkam amul yéen amul feneen ak feneen te loolu ñàkk googu mu ñàkk nga boole kook nag ni ñuy caxatee suuf si surtout ci par exemple Bambilor tax na maa tiit dama ne département boo xam ne moo nekkoon poumon maraîcher au Sénégal département boo xam ne tey jii bu ñu moytuwul li ñuy jooy ci mbënd ci Pikine ak Guédiawaye la tax mu am
ñaan ma ko yàlla de mën na fi am kon loolu tax na ma tiit ci département de Rufisque kon ñooñu li ñu gën a soxla mooy planification territoriale plan directeur de drainage ville de Rufisque nag mooy locomotive bu département wu Rufisque ville de Rufisque moom ma nga jooy na ba amatul rongoñ léegi nu ñuy tuddee ville bi dañ naan c'est la cité des chantiers de l'État inachevés pourtant 2012 dama signé ak président Macky Sall le protocole pour moderniser Tëngéej ba sànq ba léegi 2014 bi mu taseeg man daf ni ma dina assainir Tëngéej dina defaraat barrage bi ba sànq ba léegi ma ne xanaa ay xaritam ci dëkk bi yëguñu woon loolu wante yàlla baax na ndax ay doomu Tëngéej nag jël nañ équipe locale yi ba yaakaar judduwaat na population yi am nañ espoir ci xale yooyu. kon nag ñu ngi woo waa Rufisque yëpp ñu wote liste Yewwi Askan Wi.